Merci beaucoup. Bonsoir tout le monde. Qui vous fait terrer, je m'exprime très mal en français, je m'excuse. Qui vous fait terrer daf ñoo war a bay dee loolu lu am la même bu ñu ñëw pour way sax dañuy ñëw taxawal ko ndax bi ko Youssou Ndour téye ñun la ko njëkk a dégg man ak yow première prestation bi mu def à Saint-Louis donc jigéen di woonu baax nga gore nga fonk sa ay nit mën nga liggéey def tu es belle éloquente tu as la grâce tu es délicieuse astafurlah c'est quoi la grâce elle a la grâce donc ku ko tàcc yàlla la sëriñ Sall ci tournée merci la soirée continue. Merci beaucoup frère yow xam nga ne yow faaw nga taxaw ñam tuuti waaw daa ci wàllu salaam bu baax a baax léegi nag dafa am